li ma Serigne Saliou defal ma di ko wax ay daal yi maa ni mooy man mii maay moom jàpp ci Aïda bi mooy dëgg jàpp ci man maa ni mooy man mii maay moom waxi sëñ Béthio yaay man ma yow 14 février ya salam gi day law sax ba faw ci jëmam ya Aïda ay waxam la ne jàpp ci ya Aïda Saliou mi mooy dëggi jàpp ci jëmam ji mooy ndigalam li waxi sëñ Béthio yaay man ma yow 14 février ya salam gi day law sax ba faw ci jëmam ya Aïda ay waxam la ne jàpp ci ya Aïda Saliou mi mooy dëggi jàpp ci jëmam ji mooy ndigalam li Rewmi Dunya ma jottal xibaar waxi sëriñ bi wa inni Saliou mooy cheikham bi def sa kërëm bi jàngatal baat bi du fi jóg mbir dépôt sacré bi dafa sew du ko mujjee mu réer waral puso bi ragal ndimbalu yàlla mooy soxna Aïda gën a gaawle te gën a neexle xelul njariñ la ñu way ko tase ba taset tey mooy couragement këram golf fa la ñu couragé moom ak jëmam ja mbir xew na dajem bu rëy ba waral yeesal gi fa la jébbaloo ci sëriñ bi nuyoo ko njaam gi ci saa yi am fukki at ak ñaar jëlal ma limba fa ñu àndee du fi umpena Kalimatullah 1993 atu njëbbal ga li mu ñett jalal ak jamal waral kamal ga mu soobu ci borom géej gi waay foofee géej waay wana waa géej gi ak jéeri gi sant ak jëriñu waay waxi sëriñ Béthio yaay man ma yow 14 février ya salam gi day law sax ba faw ci jëmam ya Aïda ay waxam la ne jàpp ci ya Aïda Saliou mi mooy dëggi jàpp ci jëmam ji mooy ndigalam li waxi sëriñ Béthio yaay man ma yow 14 février ya salam gi day law sax ba faw ci jëmam ya Aïda ay waxam la ne jàpp ci ya Aïda Saliou mi mooy dëggi jàpp ci jëmam ji mooy ndigalam li l'an 2000 nga daan lay di fóot ke sang bi bare tur yàlla borom njéggal yàllay aji bale liggéeyal sangam fa këram janatu yaa ci mën eskay boole togg root ak a paase am nga ngën gi lay 2003 ci nga dem kër sëy sa sang ba li ci bëgg nga mëg jëf sa Pastef jomme na 14 février ba su cant gaay féeti ci mbëggeel ci nga rango mole mayam yaay borom jëfu cofeel 2004 mu def la jëwriñu jannatu noxwa madinatu 2006 universel 2014 la tege ci yoonu Linguère tukki waa kaw jox la chaise yemen ma yow katam ba jib tukkee kaaw 2016 séeréer xam rog nurul shérif për yor yeddi sàmm fa nga xeetoo moo la tànn tàmm xar nga baax ci sàmm bésu yeesal wane cosaan 14 joxoñ avril 17 Serigne Béthio yaay Aïda Saliou borom 14 moom moom 17 yaay jëmam yaay joxe cër bu leen ci yow nga jébbal ko milliard ceeb bu cofee doon kër def nga ci mbëggam tabax ci ay mëbëtam mu def ko sa dëkkuwaay yaay Aïda Saliou sang yaaram gën gi wéeruwaay yàgg fi loote ànd ak wér yàgg sa buntu yu tedd yi sonu to Saliou Soxna Aïda Saliou